mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen Trio Production bu fekkee gan nga ci page bi ñu ngi sàkku ci yow nga abonné nga activer cloche de notification bi ginnaaw like yi ak commentaire yi ngir vidéo bu ñu dugalati rek nga mën saa jot ci saasi jaa ngeen jëf. mina sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa alihi wa sahbihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin amma ba'd fa innani alyawma ayyuha alikhwati wal akhwati لمبسوط جدا على أن أقف أمامكم لحضرتكم أما في قلبي من الفرح والسرور وأقدم إليكم أزكى تحيتي وزكيتي إلى شخصكم المنزلة وإلى همتكم الهدى والعفلة المبارك التحية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ابتداء على قلب العارفين أحمد الشيخ الشيخ السيوطي إمام خليفة نياس رضي الله عنه فقلت راجيا دوام المدد من فيض شيخنا تجاني الأحمد mbokk yi ñoo ngi ziyaara ñëpp di ndokkeel ñëpp di ziyaara ñëpp di balu ñëpp ak ci weeri sell yi tedd yi bëri ngëneel yi nga xam ne moom lañ génn mu nekk weer wi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom mbooleem weer bu nekk rek bu ñëwee yàlla suñu borom bi say jëf lay xool lam tolloog ba fayda ko wala day yebal ci malaayika yi ñuy fay jëfi waaye yàlla suñu borom bi nee na weeru koor bu ñëwee man yàlla maa koy fayal sama bopp damay tibb si sama magasin bi di ko jagleel ñi nga xamante ni dañoo xiifal seen bopp ba timis jot kon weer woowu nga xamante ni jàll na lépp luñ si jaamu yàlla bu mu nekk échec yàlla nañ ko suñu borom bi nangul yàlla suñu borom bi boole ñu si dëgg-dëgg jaamam yi nga xam ne allazina amanu wa kaanu yattaquuna la ñu bokk jaamam yàlla yi nga xam ne yàlla da leen a gërëm ci ragal yàlla ndaxte ragal yàlla rek mooy mbir mi nga xamante ni mooy simbul doomu aadama bi ba mën a yegg fa mu jëm ndax yàlla nee na inna akramakum indallahi atqaakum kenn gënul si yéen ana kan moo gën si jaam ñi kat mooy yàlla nee na ki gën a tedd gën a sell si yàlla gën a yegg si yàlla gën koo bëggal boppam mooy ki nga xamante ni moo gën a ragal yàlla kon jaam bi mën naa wax ne ala kulli haal xam-xam lu mu foor maanaam alal lu mu foor bokk si askan wu barke lu mu foor a foor boo àndut ak ragal yàlla rek dafay mel ne la nga am yëpp zéro lay doon kon ragal yàlla moo jiitu lépp yàlla na yàlla defal ñu ak ragal yàlla bu mat sëkk ragal yàlla boo xam ne si suñu xol la koy def ba lépp luñ jëf rek suñu dañ ciy gis yàlla jaxaran buñ doxee mu nekk yàllay neen bu ñu waxee suñu wax nekk yàllay neen yàlla defal ñu ko gannaaw loolu fa tabarakallahu ñu ngi ziyaara suñu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ fi yàlla dénkal nga xam ne al ulama warasatul anbiya borom xam-xam yooyu nga xam ne ñoo fi nekkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk si toolu li yonent bi di ko bay saay su nekk rek nga xam ne ñoo ngi dégg wax ju nekk ñii ñoo ngi xas suñu kilifa di dal seen kaw naan yéeféer lañ ñii di doyadil suñu kilifa ne si seen réseaux yi di wax lu leen neex waaye loolu lépp nañu xam ne képp ku yor mission bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa wax ju nekk rek da nga ko dégg ndax mission yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem ñu ko yor si sahaaba yi kenn muccutoon si Omar dañ ko rey mission bi yonent bi si la nekkoon Bilal ibn Rabah nga xamante ni ñun ñëpp ñoo ngi mën nañu wax ne si askanu Bilal si lañ bokk Bilal moomu nit ku ñuul loon maanaam dañ koo rey Bilal moomu def nañ ko méttit bu nekk maanaam que teg nañ xeer bu métti si kawam ngir mu weddi gi nga xam ne mooy Ousmane tamit dañ na lu métti moom Ousmane te loolu lépp ànd ak loolu lépp dañoo xeexal lislaam kon suñu kilifa yooyu ñoo ngi dégg lu nekk waaye saa su nekk ñoo ngi leen di ñaanal yàlla ndax yàlla moo wax si alquran ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxsunun kon wali yàlla yooyu nga xam ne yàlla leen garantal wax si hadisul qudsi ne képp koo xam ne noonu nga sama wali yoolu nga xamante ñoo ma fi nekkal man yàlla déclaré naa la guerre man adani waliyan faqad azantu bil harbi kon ñooñu nga xam ne ku fi jiitu mooy lan suñu xalifatul am di usrati Léona Niassène di mawlaaya sayqi
wa wasilati wa murabbi ila shaykhi wa mawlaaya Cheikh Ahmad Tidiane xalifatul haaji Mouhamad Niass radiallahu anhu. bu ko defee bu ko ñu jàll fële sa Medina Baye ziyaara suñu xalifatul am nekk koo xam ne saahibul fayda la nekk jàmbaaru fayda bi di mawlaaya Cheikh Ahmad Tidiane Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahima Niass. ñoo ngi koy ñaanal yàlla tawfiq ak tayseer yàlla guddal fanam loolu. bu ko defee ñu jàll fële si nga xam ne mooy Tiwaawoon di ndokkeel suñu xalifa ba mawlaaya Seyqi di sëñ Mbay Si Abdou. yaakaar naa ñoo ngi koy ndokkeel bu baax di ko ñaanal yàlla di yàggal ko fi lool di ziara Serigne Muntaxa fële si nekkal fi njabootu Cheikh Ahmad Bamba gi yëpp ñaanal yàlla defal ko tawfiq defal ko tayseer. bu ko defee nag ñu war a waxtaanee lenn si nekkinu borom xam-xam yi nga xam ne ñoo fi nekkoon seen dund si lan lañ ko teg sariatul islam bu mat sëkk nga xam ne mosuñoo wàcc ci saria ak jamono ji niñ ëlbatikoo saria wan ko gannaaw topp mbiram adduna bi nga xam ne yëgul fenn te yàlla nee na adduna bi dara nekku fi lu ak ay caaxaan innamal hayatu dunya laibun wa lahub dundal adduna gi caaxaan képp moo fi nekk. ci boo déggee yàlla wax loolu mooy lan nim amee caaxaan noonu la amee nga topp si yoon bi nga xam ne ndax yàlla dafa wax si alquran ne hisbullahi humul muflihun ulaayika hisbu seytaane ala inna hisba seytaane humul xaasirun. gis nga kuréelu yàlla bi mooy gaa yi yàlla yi ñi fi nekkal yàlla saay soo àndeek ñoom li nga bëgg danga ko am da nga yegg. moo tax wabtaqu ilayhi yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha wabtaqu ilayhi wasila loolu la alquran wax. gannaaw ba nga jiitalee ragal yàlla bu mat sëkk yàlla nee na demal ko utile koo xam ne si ngay jokk mu mën laa yeggale si yàlla. ñooñu mooy suñu sëriñ si nañ leen wekk gën leen a fonk. damay wax ne buñ ne politique gu l'islam dafa bëri mandarga yu fi am ñu koy gis loolu suñu politique bii te buñ xoolee Omar ibn Khattab du daan politiquer noonu. ñu xool suñu mag yi ñi nga xam ne ñoo nekk Sénégal nga xam ne ñoo dañ daan politiquer l'islam politique bi ëpp doole mooy ngay politiquer l'islam. ñu jiital ci maam Khalifa Niass radiyallahu anhu nga xam ne daan wax naan man maam Khalifa Niass képp ku nar a songu tariqa tijaani yi wala ngay songu Sénégal ndax daan la wax naan Sénégalul aqsa qad anaara bilada jamian min fuyudati sayqi zil ahlali ba ñëpp tiitee foog ne Sénégal dana yëngu Sénégal dana tàkk xalifatul aaji Mouhamad radiyallahu anhu joxoñ baaraamam ne Sénégal du tàkk xawma fan waaye Sénégal gii nii jàmm rek moo fi am. ñooñu nga xam ne politique l'islam si lañ nekkoon daan subaa ngoon lépp ñu jël seen dund gi di tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam pour kenn ku si nekk rek yaa ngi jaay garaat sa morom ngir mën a am cër si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. ñii am nañ gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñii gisuñ ko ñii dund nañ ba génn àdduna yéen doog di am cër si yonent bi sallallahu alayhi wasallam seen cër doog di feeñ. waaye xalifatul aaji Mouhamad Niass nag moom mi nga xam ne mooy suñu roykaay di suñu lépp moom melawkaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ba muy nekk si lay taayam si la ko gis. li gën a jafe mooy nga judd rek yonent bi soppal la boppam ndax yonent bi am na ñoo xam ne bëgg na yonent bi saay su nekk waaye mosuñoo gis ak yonent bi toppee nañ ko fu nekk toog nañ si kuntu wu nekk dugg nañ barab bu nekk di tëju di def ay istighfar salaatu ala nabi ngir gën a am cofeel si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñii gis nañ yonent bi ñu gisuñ ko. waaye Khalifa Niass ba muy juddu moom kenn kese moo nekk si laytaayam gisee ak faak rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. si biir laytaayam mu bind ko ngir ëllëg bu njabootam ñëwee mu ne man ba may bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu maa ngi nekk si sama laytaay hatta uhiqa bi man kaanat mahabbatuhu qabla alfitaali wa qabla darki li ulumi mu ne sama mbëggeel si yonent bi jiitu na boobu maa ngi nekk si sama laytaay si laay commencé sopp yonent bi. ñu ne ko si lan mu ne bu daan namp si weenu yaayam bu nit da yalwaan dugaan si kër gi maam Khalifa day yal bi ween bi di dégg ni muy tuddee yàlla buy tudd yonent bi muy ànd ak loolu lépp maam Khalifa daan na jaay ñu ne yema foofu si nan la bëggee yonent bi ak si nan la gisee ak yonent bi. ndax ba mu juddoo maam alhaji Abdoulaye Niass gisee ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ba mu gisee ñoom
yonent bi maam Alaaji Abdoulaye Niass di ko jox nouvelle bi ne ko man kat damaa am doom yonent bi ne ko naawil ni iyaahu yëkkati ko nga jox ma ko mu yëkkati maam Khalifa Niass jox ko maam Alaaji Abdoulaye Niass maam Alaaji Abdoulaye Niass mu jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi jël maam Khalifa si laytaay ba si kanam gu sell ga kanam gu rafet ga donnu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam si dundam mu jox ko yonent bi xool ko ndeyjoor xool ko càmmoy jël ween wa sexal ko maam Khalifa les xalimbaam di ko bind nekk rek ba ma sexalee làmmiñ ba si laa dégg mbooloo mi làng yi moo tax képp ku mu soona rawanteeg moom si lesu xam-xam maam Khalifa bàyyi na la fa ndax doon na wax naan falaw dara ahlu hasrin maniltahu min ilahi bi sayqi saabu li qawlin wa ashabu fi ilahi kon kooku mbëggeelam si la jiitu ñëpp kon nga déggee si na mbëggeel si la yàlla bind lépp ndax buñ doon koy misaal suñu maam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ne kuntu yonent yàlla suñu borom ba mu ne kuntu kanzan lam uxraf fa ahbabtu góog noonu mu andi sa kanam ba mu bëggee fa ahbabtu ba mu bëggee kon yàlla bëgg na ba mu bëggee ñu xam ko woo noonu mu bind ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent boobu nag ba mu ko bindee ba pare si mbëggeelam si la ko bind waxaan na tamit képp ku ma bind maa ngi la bindee si yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon bëggaat na foofu noonu yaa ngi dégg maam Khalifa mbëggeelam ba muy nekk si laytaayam si la ko yonent bi sexal làmmiñ ba si mbëggeelam commencé di roosewu si jëmm ji mu juddu commencé di tagg yonent bi ba muy wax nañ ne maam Khalifa ba muy toll fu ñu wax am mayata si la commencé bu ko ustaasam bindalee fii ba pare maam Khalifa ëlbati gannaaw ba bind si la commencé gàgganti sëñ daara bi doon koy jàngal nga dégg waykat ba ne boo weddee na nga laaj maam Alsaan Siise kum fandar maan biddiw bëccëg la ko doon wan si langu dar som ba mujj gi maam Alsaan mel ni moo du nongoom yaa ngi dégg loolu ba maam Alsaan Siise moom suñu maam la bokk na si suñu maam yi waaye karaama gi ko maam Khalifa wan ak maanaam li ko maam Khalifa kii moo tax mu mujj maam Alsaan mel ni moo di nongoom maam Khalifa ba mujj gi da doon déglu maam Khalifa ñu ne déetu waaye ba mu demee ba tollu tabaaraka moom maam Khalifa tabaaraka boobu mu toll si la commencé bind ay di taarif allahu akbar soxna maam yi lii lu garaaw la ba mu demee ba tollu tabaaraka moom si la commencé di bind ay di taalif maam bu fekkoon ne téere yim taalif yëpp moom moo génn kon kenn dootul dégg kenn ku dul maam Khalifa waaye maam Alaaji Abdoulaye Niass dafa bañoon da doon rënk te it xam na ne kii mooy xalifaam ëllëg moo koy uutu moo tax mu rënk ko moo tax téere yi bëri maam Alaaji Abdoulaye Niass da koo suul gas suul ngir rënkam bi ëllëg si kanam bu fi nekkatul la koy nit ña xam waaye ala kulli haal li yàlla def dana yëkkatiku dana jug ba loolu amee maam Alaaji Abdoulaye si yëkkati ko jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi saxal ko làmmiñ ba taf ko si dënn ba maam Khalifa ne saafaxtahu bi yamini fi muzamaratin wa dammani dammatan saabi aylani wa dammani dammatan maanaam boo ko déggee rek mooy war a ne comme tey jii ne ma jur doom muy jooy sama doom di jooy ñu andil ma ko taf boobu ma koy taf sama kaw taf boobu noonu tafu cofeel lay doon ak tafu mahabba gi nga am si moom taf googu noonu maam yonent bi taf ko maam Khalifa moo tax maam Khalifa ne wallaay bànneex ba ma doon yëg ba ma tafee si kawam moo tax mu ne ko wa dammani dammatan mu taf ma ak tafin boo xam ne saxaabi xilal yi si laa dégg mbooleem li doomu aadama di xam wala mu koy dégg wala mu koy am yëg-yëg man maam Khalifa si laa ko dégg moo tax mu raw ñëpp daan wax naan man maam Khalifa Niass fal qultu raajiyan dawaaman madadi min faydi sayqina tijaani al ahmad mu am sañ-sañ bu wér keroog ba Ibnu Maaya ba jógee pour di xas Seexu Tijaani mu am sañ-sañ bu wér ndax jot na ndigal sa kaw ndax maam Seexu Tijaan moo ko wax ne ko demal sa digganteeg kii dox naa si lépp lu dox sa kaw dox naa si lépp lu nar a dox sa digganteeg man dox naa si kawam maam Khalifa dem na qultu raajiyan dawaaman madadi min faydi sayqina Tijaani Ahmad ba xasida bi jeex mu jàkkaarloo Ibnu Maaya ba nag war a tontanteeg moom wan ko ne ko góor ak yàlla mooy janoog yow baye koo nekk kenn si njabootu Seexu Tijaan Seexu Tijaan boo doon xool kàngam yi waxuma maam Khalifa kese waaye maam Alaaji Abdoulaye si jamonoom moo tolloon maqaama xutbaane ku dul Xaaji Abdoulaye Niass toogutoon si sa ngéej muy lu yéeme maam Alaaji Abdoulaye Niass
maqaamu xutbaaniya si jamono moom rek moo si toogoon. ba mu demee bay génn àdduna nag maam El Hadj Abdoulaye Niass lam doon wax naan man kat xalifa mi def naa ko muy sama xalifa bis ni ki tey bu ma fi wanee gannaaw na ngeen topp si kawam bu ëllëgee mu jox ma leen ma jox leen Cheikh Tidiane mu jox leen yonent bi yàlla defar seeni bi saay sum wasifa si mujjanteelu wasifa loolu la doon def moo tax Baye gën see muus tamit Baye ba nga xamee ni mbir mi Abdoulaye Niass dem na nga xam ne maam Abdoulaye Niass li gën a yéeme mooy lan maam Abdoulaye Niass daan na ko ooyee xalifa te boobu ma ngi dund moo la war a xamal ne mag ñi dafa am rôle bu ñuy jàngale te boobu nag ba mu ko waxee ba pare ñëpp nangul ko njabootam gi ñëpp nangul ko waaye si biir njaboot gi nag ku ñuy wax Mawlana Cheikh al Islam nga xam ne saahibul fayda nga xam ne fayda bi ballee si kawam si moom dafa muus gën a muus ñëpp dafa xam ne mbir maa ngi si maam xalifa mu daw sukk si roonam daan ko tarbiya di ko daan dem koosi di bàyyi ba pare bu bàyyi ba pare dajale lépp ñëw jébal ko maam xalifa koosi la daan dem maam xalifa oo ko mu ne ko man soxlawuma ci dara ñaan rek billaahi wallahi taala mu di jafe tarbiya maam xalifa ba bis ñëw bàyyi xel dem tuxu ji Medina ñëw tàggu maam xalifa dugg ak moom si oto dem ba foofu yegg ñaanal ko fa ne ko bu soobee yàlla toogal fii lépp dana la fekk si ak ba bàyyi bëggee tukki jéeg la fa xew moo tax gisa mbir yi si rawante la foofu kese la mahabba gi ngay am si cofeel gi ngay am si nit ki foofu lay rawante bi di am waaye ànd ak loolu lépp ku ne xam ne ne politique gu l'islam suñu mag dafa am ni suñu mag ñi dafa am nuñ ko taxawee woon ku si nekk am na parti yoo foroon mais seen biir parti yi bàyyi daan na taxaw fii nii xaw ma Abdou Diouf la xaw ma Senghor la Senghor daan na bëgg a def loo xamante ni si diine ji bokkut ak luñ bëgg ñun suñu diine bàyyi taxaw ne ko du fi amee bàyyi taxaw ne ko Senghor kat ñu ngi lay xamal ne li nga bëgg a def du fi am waaye tey jii nii suñu kilifa yooyu nga xam ne ñoom lañ am ñoo fi nekk rôle boobu noonu nga xam ne ñoom la suñuy njaboot yi taxawoon ñëpp taxaw si rôle boobu noonu luñ man si mission boobu noonu nañ ko ci taxaw ndax lan dafa am lu jar a sóoraale ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne kenn ku si nekk ëllëg bis penc la nga xam ne la ngay sàmm ak lam mën a doon yàlla suñu borom bi dina taxawal si digg penc mi laaj la ko benn par benn waajur bi si borom kër muy borom kër gi ëllëg bis penc si kanam njabootam gi yàlla dana ko laaj lam sàmme woon njaboot gi ndax ma ngi leen doon toppatoo wala ma ngi doon li yàlla warloo ante sa diggante ñoom ndax ñoo doon koy def bu dee si wàllu sëriñ si la yàlla ma ngi xool si diggante taalibe yi ndax la yàlla digal si digganteem ak taalibe yi ndax ma ngi koy def wala defu ko waaye beneen bi gën a dansé mooy lan bu dee njiitu réew mi yàlla dénk si réew mi nga xam ne ñoo ngi gërëm suñu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye di président bu sedd nga xam ne Bassirou moom boo koy firi moom mooy kii bëggalaate rek Bassirou moom day bëggale rek di ko ñaanal yàlla daal na yàlla ñu gën a bég si moom yàlla réew mi gën a jëm kanam waaye tamit di jàngale benn jàngale l'islam mooy képp ko xam ne bëgg nga sa politique réussir na nga roy si Omar ibn Khattab nga xam ne Omar dafa mos a dugg si jàkka ji di jiite ni histoire bu garaaw la leen nettali Omar dafa mos dugg di jàkka ji di xutba ajjuma di xutba ba si yàgg ne istamiu dégloo leen am ku jug si mbooloo mi ne ko aw yow yaa amiral mu'minin dégloowuñ benn waaye jug si mbooloo mi ne ko yow amirul mu'minin dégloowuñ Omar ne ko taxaw leen gars yi nar a bërti bëri Omar ne taxaw leen lu waral mu ne dégloo woon kay kon léegi yow lan moo tax dégloo mu ne ko ndax maanuwoo yow Omar te Omar moo taxoon xilaafa gi mu ne ko yow maanuwoo moo tax duñ dégloo mu ne ko yow Omar amirul mu'minin lan moo waral maam ñun ñëpp amuñ luñ sol ñu dem si alal ji nga xam ne mooy alalul baytul muslim ñu dem jël si ku si nekk xotti si ay yére pour sol ko 2 mètre yow nga dem dagg 3 mètre ñëw taxaw si kaw kon loolu mooy waral ne yow bu jaay yu jiite waaye maanu ba loolu amee Omar oo doomam ji mu jug taxaw mu ne ko seedeel waxal mu ne ko mbooloo mi maa ngi leen di seedeel ne leen
sama papa mii ñaari mètre la dagoon man ma xam ne ñaari mètre yi jotul ko ma jël sama benn mètre bañ ma daggaloon ma jox ko muy ñetti mètre mu la ma sow waa ji na ko continuer am ku jug si mbooloo mi ne ko yow amiral mu'min bu fekkoon li waa ji wax nii tarfatal ay nii dëgg la ma dàq sama jaas ji laay tàqale sa baat allahu akbar Omar sant yàlla ba mu xutbaa ba pare ne kon ëllëg su ma fi wanee gannaaw kat am na ñeneen ñoo xamante ne mën nañoo continuer mission bi kon kooku jàngale na jàng politique gu l'islam ñu déglu Bassirou Diomaye Faye démb fa ma barki démb mu def waxtaan boo xam ne waxtaan bu xaw a daw yaram la mooy lan moom ni ma ko déggee man si waxtaan bi mooy lan moom xaadimul umma la taxawee. léegi yow Oustaz politique gu Sénégal actuellement boo xool am na benn waroo gu am entre politique ni sénégalais di doxalee politique ak sariyeen ñi fi nekkoon ñoom Omar ibn Khattab ñoom Aboubacar ñoom sahaaba yonent bi nga xam ne exemplaire ci leen ci bépp jullit ñooñu ni ñu doon politiquer ak léegi ban message nga ñu mën a jox ci entre différence boobu yan message nga ñu mën a jox ci politique ci li ci sariyeen digle ni mu war a demee quoi ci diine. waaw sëñ Ngéej ñoo ngi lay ndokkee lu baax sa question bi am na solo bu fekkee si politique gu l'islam bi si njëkk mooy ba da ngay fexe ba doo fen l'islam politique gu l'islam amul fen gis nga fen dafa am ku ñëwoon si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma dugg leen benn misaal bu gàtt ñëwaat si biir question bi ndax am ku ñëwoon si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko mankat yi dafa nekk si man damay fen damay njaalo damay tuux damay sàcc damay def yëpp xeeti jaawteem yonent bi ne ko bàyyil bunta fen yonent bi ne ko fexeel ba tëj bunta fen bàyyil fen moom ma ngi xalaat ne bu demee naan sàngara bu ñëwee buñ ne ko dangaa naanoon sàngara bu waxee naanuma sàngara lu mu def bàyyi na naan sàngara ma ngi xalaat ne bu demee tuux bu ñëwee buñ ne ko loo def yoon bu waxee defuma lii dafa bàyyi na tuux noonu la def bunta fen lañ ko tëjal mu bàyyi bunt yëpp comme politique bunt bi njëkk a tëju mooy bunta fen buntu boobu bu tëjee da nga fexe ba sa askan bi nga nekkat da nga nekk ak ñoom tam duñu la sëkk duñu la sikk beneen bi mooy lan da nga fexe ba bul orok askan bi li nga leen wax loo mënut jurut wax boo ma falee naa fi def lii lépp loo waxanteeg askan boo ko deful rek maanaam or nga askan ba kon boobaa boobu tamit baaxul beneen bi mooy lan mooy askan bi bul ànd ak askan bi di far am farfarlaa am farfarloo comme politique yi xew léegi boo ànd ak man yow lu la neex nga wax boo àndut ak man c'est ma fou loolu bu amee ñetti yooyu fu mu am si politique du dem bis njëkk mooy dëgg ñetti ñooy ñëwaat bi si njëkk nga xam ne politique bi day mën a dem mooy dëgg te ay jàng hadis ba aleykum bi sidq fa inna sidqa yahdi ilal birri maam dëggu googu moo la yóbbu si mbaax gis nga boo dëggoo rek sa xol bi am nga nekk ku baax ba doo maanaam askan bi da nga leen yërëm gis nga boo dëggu doo mën a yërëm askan bi suñ Serigne Macky Sall nag foofu la nekkee woon moom li waral mënutoon a def ak askan bi mooy lan ñàkkoon a dëggu maanaam lam doon wax askan bi ak li muy or moo bëri gis nga loolu bu amee si politique rek du ngeen avance du dem yaa ngi comprendre ñu xoolaat Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi toog nii man de awma si sikkaange ndax lan lépp lu mu waxoon bi ëpp njëkk am solo mooy lan man qatala nafsan mutaamidan fa jazaauhu jahannam nga xam ne ñuy safara lañ waroon dem direct ñooñu ñi def njawteef yooyu noonu safara lañ jëm lañu waroon dem dañoo war a ray ñu dem safara direct yaa ngi dégg léegi nag ñu ne déetawaay seen i yaay di jooy seen baay di jooy ñu foog na duñ leen atte ñu tegaal leen si table di leen atte warut askan bi si côté boobu la mu xam benn mu ngi koy def yaa ngi dégg fexe nañ ba nga xamante ne ndaw ñi ñoo ngi ut ay projet yoo xamante ni si wàllu mbay ñoo ngi ciy fexe ba récupérer ay ndaw ñi pour ñu mën a yooyu bu paree ndaw ñu mën see dugg mën a def seen liggéey ndax loolu or askan bi loolu la ñu waxoon askan bi n'est-ce pas bokk na si yi nga xam ne mooy liggéey mooy dëggu bi dëggu bi bu amee nag beneen bi mooy lan dëggu ak qualité ak li ñuy wax mooy lan dëggu am qualité si nit ñi ak dogu si say mbir lépp loo wax lu nekk rek dafa fekk ni maanaam loo waxoon rek dafa fekk ne nga nekk si di ko def
Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Sonko gis nga bu fekkee da ngaa nekkal yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne man kaana lillahi kaana allaahu lahu yàlla soo koy nekkal rek mu nekkal la ndax boobaa yow doo fa nekk te jëm yàlla mooy taxaw moo tax jaam bi saa su nekk dafa war a xam ne moom jaam bi amul am na fu muy toll day effacé wu maanaam lépp yàlla la fii loo gis yàlla la jaam bi am na fu muy toll maanaam say moo tax toroxal sa moromu jaam erreur la ndax ki ngay toroxal yëgoo ne yàlla la loolu nag dimension bu garaaw la maanaam jaam bi bu fekkoon na am na ndax jaam ji dina toll foo xamante ni si yàlla ngay gis koo xam ne day ñaan ba si yàlla mu ne insha allah amu ni bexaw di lay ru xóoti nga gis suñ kilifa yi nga gis ñu koy def yow mii doom ju góor nga ëmb am na fu muy toll nekkatul si moom mais dafa am lu koy branché loolu nekkatul si moom moo tax gis nga nit ki saay sooy toroxal sa moromu jaam yàlla nee na man lam yar amun naasi la képp ku dul yërëm jaam ñi yàlla du la yërëm moo ne yërmaane si la lépp nekk te ñii seen tur bi dafa am fu mu taxawee ñu ne Bassirou ku ne xam na ne maanaam tur bu yéeme ne kee tudd naan premier ministre nu mu tudd ah Ousmane nga xamante ni Ousmane nga xamante ni moom si jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam Ousmane nu ko malaayika yi defoon Ousmane nu ko yonent bi defoon yonent bi sax dafa amoon kersa si Ousmane allahu akbar xool leen loolu rek kii Bassirou la tudd moom day bëggalaati Ousmane ñëw nekk nitu kersa daan attewu atte bi l'islam si jamonoom amul kenn koo xamante ni mos ngaa def dara boo yëgee ne Ousmane yëg ni ko rek da ngay gaaw bàyyi ko sens Ousmane mii ñëwaat tamit toogaat di atte si sees bi Ousmane ñëw mboolem lu waay def Ousmane tegal la si table bi Ousmane mii jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam Ousmane moom dem na ba malaayika yi sax dañ ko ruus nit seytaane da koo ruus Ousmane mii ñëw toogaat nekkaat si premier ministre te Ousmane sax boo xoolee liggéeyam dëgg-dëgg mooy Bassirou Ousmane Sonko liggéeyam dëgg boo ko xoolee liggéeyu Omar ibn Khattab la taxawee bu fekkee ku am dégg-dégg la maanaam Omar mission ni mu doon doxee mooy képp koo xamante ni da ngaa këttoog maanaam li sariya bi wax wala li politique bi jàngale li ñu jàngale suñu réew dañuy dal sa kaw ak ku mën a doon te mbokk yi ku ne xam na ne si ay gannaaw si jamono si gannaaw réew mi tàngoor na jër ñun dañ naan jooy suñu jooyi xol dañ naan toog suñu néegi di jooy lu ko waral mooy suñu mbokk ñoo ngi dee goo xam ne teguñ ko fenn moo tax buñ demee ba jëmbi jamono ñun tegal leen ci table di leen atte kenn si nit ñi taxaw naan waruñ leen a defee nii képp ku ko wax ku nekk rek yow dëgg-dëgg lañ doon def ñi ne neex nañ la buñ ñu atte dañ laa war a atte ale ndax may ragal na sax si gars yi nga bokk moo tax la Cheikh Mouhamadoul Hadi daan wax bu leen kenn ñaanal intervention képp ku def loo xamante ni njaaxum la nañ la teg si table atte la loolu mooy dëgg gis nga ku jubati boo ko ñaanalee ba mu génn yow ëllëg bàkkaar bi yow bokk nga si ñi koy séddoo ak moom moo tax war nañ see bàyyi xel bu baax loolu lépp nag boo xoolee Serigne Ngagne li ko waral leen la mooy jamono bay Macky toog si jamono jooju dama gis ne suñ mag ñi booba ñoo ngi doon ñaan def intervention daan ñaan ba sonn waaye déggal kilifa am na solo boo lu ko waral tey ñu wër di génn di dem si yenn kër kilifa yi fu nekk ñu dem di saraxu nañ ñu baal Sonko dafa bëgg a rey nit ñi ñii dañoo bëgg a rey nit ñi ñii di bëgg a jaar si yéen avion dem ñu leen di jàpp di ñëw loolu lépp lu ko waral mu fekkoon am nañ ndigal déggal nañ kilifa yi damaa yaakaar ne affaire bi di yegg si fii konoon sax dañ leen masala waaye tamit di am yërmaane am njiit day am yërmaane gis nga ñun askanu Sénégal bi bëriwul Sénégal rëy réew mu dul Gambie parce que yeneen réew yëpp ñoo ëpp Sénégal presque dëkk bu neex a defar rek ñun ñëpp benn lañ si bu fekkee si wàllu jullit ñi ñoo ëpp waaye si biir jullit ñi ñun jullit ñi ñooy toog di xas di rayante di xasante di noonoo ante di bañante sëñ Ngagne nga jàpp loolu est-ce que loolu noonu du nekk loo xamante ni du ñu andil ak mbugal ëllëg wala boog ndax suñ mag ñi noonu lañ nekkee woon est-ce que xam nga ne Serigne Touba Mamor Anta Sali nga jëlee ko si Mamor Anta Sali Mbacké di way juri Serigne Touba
ak maam Alhaji Abdoulaye Niass est-ce que xam nga ne ñun ñëpp dañ naan demalante bokkoon si suñu mbokk mu la dëkk Thiamène Waalo waa Thiamène Waalo yi borom Thiamène Waalo nu mu tudd sax bokkoon si daan ànd ak moom si ay xare ba nga xamante ni presque wax nañ ne Seydi El Hadji Malick am na taawam boo xam ne si yooyu noonu si la des am na doomam joo xam ne si xare yi si la des moom Seydi El Hadji Malick kon nga déggee si ne maanaam ñoom dañoo jël seen yëpp maanaam politique bi gënoon a force si politique yi mooy politique bu l'islam di joxe seen bakkan bu ko laajee nga xam ne saaba yi tolloon nañ foo xam ne si yonent bi nee nañ ko jébbal na suñu bopp yooyu yonent bi jébbal nañ la suñu ndey ak suñu bàyyi jébbal nañ la suñu lépp loo wax ñu def ko maanaam ñu ànd ak moom si politique bu wér ñoom saxaaba yi kenn ku si nekk boo mosoon a wàcc yoon kenn day dal sa kaw léegi nag ñun dañoo toll foo xamante ni nit ki politique moom day ne si pouvoir bi ne kenn du ko wax dëgg maanaam day ne si pouvoir bi li bees suñ gannaaw nag loolu lañ gis ñun day nekk si pouvoir bi ne kenn du ko wax dëgg maanaam tey jii nii dëgg bu ñëwee maanaam tey jii nii boo ko waxee rek yow dañ la fekk fa nga nekk jël si la loolu dafa war a dem ba jeex suñu Sénégal dañoo war a xam ne réew bi gën a kii si diine si la bokk ndaw nañ waaye réew moo gën a xam ne ñoo gën a fonk diine si lañ bokk suñu mag ñi dañ fay jëmbat loo xamante ni ala kulli haalin du moso dañ ku ne xam ne maam Khalifa Niass mii nga xamante ni parce que moom mbëggeelam si yonent bi est-ce que xam nga sëñ ngeen nan la meloon moom si politique dafa jëloon léppam ne man amatuma liggéey comme tey xëy dem si marché def nii mu ne man sama liggéey yëpp yonent bi la su ma xëyee sama bureau yonent bi la su may wàcc si yonent bi la guddi su may du aw ma nelaw su ma nekkee si kurus gi bañ ni deetuwaay maa ngi teg jël sama xalima di les di bind di xool ay bayit di xalaat ngir ànd ak loolu lépp ma ngi jooy ngir sopp la muy tagg ak mbëggeel gëm am si moom ak yëg-yëg gëm am si moom ak ñeneen ak ñeneen bàyyi waxoon ne man uma dara sama lépp yonent bi la sama lépp Seexu Tijaani la waman yuhibbuni waman yaraani fi jannatil xuldi bila buxtaani maanaam maanaam sama lépp amatuma dara is ana ni xalifata Tijaani maanaam loolu lépp ay cofeele si Seexu Tijaani yi mu am si sawxu bi mu am si Seexu Tijaani ak mbëggeel bi mu amul Seexu Tijaani ñun tey jii suñ politique gu l'islam ndax noonu lañ ko doxalee tey suñ politique gu l'islam man li ma si gis mooy lan ki dàq xas ne si internet bi kooku moom la ñuy fal mu nekk premier ministre wala moom la ñuy fal mu nekk bokk si état bi li fi xewoon si gannaaw loolu ñi dàq ñu gënoon a mën a xas si internet bi ñoom lañ jël teg leen seen pegg yi ñu doon xaste di saaga ñoom Sonko ñëw ne loolu du fi am état bi dem nañ ba ñoom ak askan bi ñoo yem dem nañ ba man dama gisee benn vidéo si internet bi sama yaram dafa daw militaire bi taxawoon naan ñun ñoo bokk ndey ñun ak askan bi ñoo bokk bàyyi wax loo xamante ni billaahi képp ko doomu Sénégal boo ko déggee xam ne lii amutoon si gannaaw kon nga déggee si ne militaire yi bañul ñu gendarme yi bañul ñu police yi bañul ñu waaye dafa am njiit ñu bon ñu nekkoon seen gannaaw daan leen conduire gis nga oto buñ koy dawal du wax ne fii nga may jaarale moom amul droit vitesse ba fa mu jëm fa la jëm baaru oto ba fa mu tourné fa lay jëm ñun suñ policiers yi suñ gendarme yi foofu lañ taxawoon def nañ ba def loo xam ne sax erreur la mais loolu lépp dañ leen ko def loo léegi ñooñ nag lii yoon dëgg-dëgg taw ñoom Sonko buñ ko defee wàccoog askan bi yëpp mooy kenn ku si nekk la nga mos a def ci nañ la teg si taabul ñu càmbar la ndax Omar ibnu Khattab Ali ibnu Abi Talib Ousmane ibnu Affan Aboubacar Sadiq ñoom ñëpp atte l'islam boobu noonu lañ doon atte maanaam noonu lañ doon politique gu l'islam beneen bi mooy daan Omar ibnu Khattab ba mu toogee si kii kon sama tooma Aboubacar ba mu toogee si xilaafa gi nan la gars yi def am si ñoo xam ne taxaw na dootuma génne asaka bëgg a kii asaka ah Aboubacar ne leen képp koo xam ne bàyyi nga fi li fi yonent bi de saxaloon te mooy génne asaka dinaa jël sama kaala gi takk ko sama digg jàmmaarloo ak yow. Abdoulaye Niass nekkee tubaab bi sonal maam El Hadj Abdoulaye Niass sonal ko lool ba maam El Hadj Abdoulaye Niass mujj gi dem kër Samba fële sa Gàmbi tubaab gars yi bawuñ ko fekkaat ko fa lakk këram te téere yu bëri fa lañ ko lakkee. maam El Hadj Abdoulaye Niass Seydi El Hadji Malick waxtaan ak ka fi nekkoon tubaab bi ñu waxtaan ba dara desul lu dul bëggal maam El Hadj Abdoulaye Niass
fu mu nekk maam El Hadj Abdoulaye Niass ñu xool ñëw ba yegg si Léona barab bu ñu wax Léona bañ ko xoolee li tax ma wax lii nag xam nga waxoon nañ ko suñu waxtaan ju xoolee suñu jëmmi jamono waaye lu tax ma wax lii mooy lan mooy damaa bëgg a xamal ne ñoom maam Khalifa Baye ak njabootu maam El Hadj Abdoulaye Niass gi wàllu politique musuñu see xóotu yenn xóotu yi ndax lu waral loolu mooy maam El Hadj Abdoulaye Niass xamutoon loolu daan na wax ne man Abdou kat sama kër fii nii jukki bi rek moo fi fare kon nga déggee ne wàllu politique falu jukki bi moo fi fale ak ku bëgg a falu nga ñëw ñu fal la fi dëgg la lu wér ndax falam yaxim minhu illa jusfatul azuman wa sirruhu daiman yasri ila amami qad asraqa samsu sama waxta duha fa tanawwaraha afaqaha bi daya loolu tamit ay mbir la léegi ba loolu amee ñu lakk téere mi Sidi Hadji Malick ànd ak moom ba ñëw fu ñu wax Léona lu andi turu Léona nag mooy Maam El Hadj Abdoulaye si la bàyyee ko Maam El Hadj Abdoulaye si ba mu xoolee ba pare ndax mu ne ko ñu ne ko ndax dañu la ko bëgg a dagal rek kii mu ne ko dama koy jënd nag mu compte xaalis ba pare jox leen na ndax fii leew na ma boo mag ñi ndax fii leew na ma mooy lan maa ko moom ndax maa ko moom tubaab ñu signé ne waaw moo andi turu Léona Niassène yaa ngi dégg kon nga déggee si ne Maam El Hadj Abdoulaye musta taqoo ay wàllu politique yii njabootam bi dund boobu si lañ nekkoon bëgg yonent bi bëgg Cheikh Tidiane yi topp góor yàlla yi waaye ku musaana ñëw ku nekk kat ñu ñaanal la faruñ fenn ñoom si politique boobu lañ nekkoon politique ul islam ñoom kenn si ñoom musta ànd ak naan diw laa ànd ak wala kii la waaye dañ daan joxe ay référence mooy lan nit ki ngay topp nu mu war a mel si nan bu si njëkk mooy dafa war a jub nit ki ngay topp dafa war a jub dafa war a dëggu dafa war a nekk koo xamante ni maanaam ku ñëpp di bàyyi xel la si lan ci ay jëfam dafa war a nekk koo xamante ni maanaam bu waxee am lu mu la fàttali bu jëfee am lu mu la fàttali bu doxee nga am loo yëg kooku ki ngay topp noonu la war a mel lépp xeetu lu bon waroo ko fekk si jëmmam yaa ngi dégg ñoom si maanaam loolu nag boo ko déggee mooy makaarimal axlaaq mooy bi loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jàngale yoo xam yonent bi dañ ne woon dama faa ñëw fekk fi ay jikko yu ñaaw yàlla yónni ma pour ma ñëw maanaam jikko yu ñaaw yi ma soppi ko yu rafet innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq maanaam jikko yu ñaaw yi fi fekkoon moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw di effacer di ko fi dindi yaa ngi dégg fu may waxee seen ngeen léegi nag ñoom Maam El Hadj Abdoulaye Niass bañ ñëwee mission bi yonent boobu noonu lañ ñëwoon politique bu ñëw que ñu jàngal la tamit ku ñëw tamit moo la ko dalee si signor Abdou Diouf ku ñëw ñu jàngale ne leen boo ñëwee kat l'islam li mu wax nii bu si dindi dara maanaam tey ñoom bu ñëwaan ndax lu waral loolu mooy lan ñoom Abdou Diouf ñoom Senghor daan nañ tëral ba pare bëgg a dindi dara si diine ji gars yi taxaw ñoom taxaw ne leen lii du fi amee ñun kat lii fi am si jamono di weesu ba nga xam ne corona ñëw na tamit lu mel noonu moo fi amaat Macky Sall ak kuréelam ba mu ànd ak taxawaat ne julli dañ ko fiy tere dem ba si yàgg ñu ne dañuy tëj jàkke yi waaw léegi loolu nag bu amoon danañ bàyyi jàngale mag ña boobaa te mag ñi jàngale wu ñoon loolu ñoom Senghor ñu fi nekkoon ak ñoom Abdou Diouf képp ku mosaan a taxaw di xeex dara si diine ji ñoom danañ dal sa kaw ak koo mën a doon mais bu fekkee da nga bu ànd ak pouvoir kese dañuy ànd ak pouvoir moom ñoom dañ daan ànd ak état ñoom dañ daan jàppale état di ko xelal yaa ngi comprendre mais duñ sànni xeer état comme tey suñ kilifa yi nuñ mën a ànd ak état bu ñëw rek dañuy ànd ak ñoom faruñ fenn loolu mooy attee l'islam gis nga nit bu la nit doomu aadama sëñ ngeen man góoma nit la gën a bëgg sa réew yaa ngi dégg ki fi yàlla taaj bu fekkee da nga bëgg ki yàlla fal da ngay ànd ak moom nguur bu fekkoon ne kenn moo koy jox kenn si ñun du ko am ndax ñun ñaar ñun kenn bëggantuñ si waaye nguur si loxo yàlla lay nekk yaa ngi dégg nguur si loxo yàlla lay nekk comme que yàlla moo ko tànn ne ñii kat laa jox nguur ala kulli haal leneen loo si weddi yàlla ngay weddi wala ñàkk a gëm yàlla sax la yaa ngi dégg ñooñu foo toll rek war nga leen ñaanal ndax tey boo déggee benn addis am na addis bu ñëw si boo xam ne maanaam ñëpp wéral nañ ko mboolem Buxaari yi wéral nañ ko am ba wéral na ko Saafi wéral na ko ñëpp wéral nañ ko mooy lan tadxulul jannata hatta tu'minu walan tu'minu hatta waaw léegi nag foofu noonu taxaabu boobu noonu fi la mbir mi nekk nga dégg si ne sa jaamu yàlla du wér lu dul ne yow mii bëgguma sëñ ngeeñ fekk bëgguma la man
bu may dem sa jàkka ja di julli di def ay wasifa di def ay lawraat di def ay istighfar salatu ala nabi ya latif ya jaamiu ay yaa qaxaaru ngir buntu nga am ko si yàlla ay mën a yegg si yàlla jege yàlla te yàlla nee na bu ngi doomu aadama yi di xool man yàlla fan laa nekk ne leen wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib man yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat yàlla nee na bu ngeen di laajte rek da ngeen xam yàlla moom kat lu jege jaam ñi na waaye yàlla moomu boo bëggee yegg si moom te bëggantewoo sa mbokkam jullit loo jaamu yàlla échec lay doon nga dégg si ne suñu état bi ñu yàlla dénk ñu nekk fi ñoom fekk bëgguñ leen si problème kese mën nañ saa nekk ndax ñoom la fi yàlla teg mënuñ ci dara li la yàlla jox sëñ Ngañ bu ma bëggee am jàmm daal dama la koy bàyyee gërëm lii soxna maa ami li ko yàlla jox bu mu bëggee am jàmm dama koy gërëmal li ko yàlla jox ñaanal ko si tawfiq man li ma yàlla jox ñoom ñu ñaanal ma si jàmm keneen ak keneen li ko yàlla jox waaye bu fekkee tey jii ne man rek maa fi nekk keneen newu fi du yegg fenn ndax laa yuminu ahadukum hatta yuhiba li aqi maa yuhibu li nafsi kon li nga bëggal sa bopp pour sa jaamu yàlla wér mooy li nga bëggal sa bopp ala kulli yàlla foog nga bëggal ko sa morom yaa ngi may dégg am nga dégg foofu léegi loolu nag nga jàng si ne état bi tey jii pour ñu am ñoom ñu mën a liggéey foog ñu jox leen bopp benn at buñ fi am na ñuy fi am ñetti at yoo xam ne duñ fi liggéey lu baax wala buñ liggéey lu baax dem ba à la fin ñu yàq lépp mooy ñi fi bàyyeekoo ñii ñëw fi am fi benn at changement di am nañ digaale woon nit ñi ñu commencé di ko gis ngel la nañ leen gën a jox bopp gën leen a bàyyi xel waaye ala kulli al loolu lépp di am nañ terewul nañ respecté suñu kilifa ñun ala kulli al suñu kilifa lañ am suñu kilifa lañ am kilifa yooyu nag pour te yàlla bañ ñoo mere yàlla waxul ne maanaam képp ko respecté politique maanaam képp koo xam ne xas nga politique man yàlla ma dal si kaw de yàlla lan la wax képp ku noonoo sama waliyu la yàlla wax sama waliyu man yàlla ma déclaré la guerre yaa ngi dégg kon waliyu yàlla yooyu nga xam ne ñoo fi nekkal yàlla liggéeyal yàlla ba diina ji yegg si fii ngeen lépp lu ñu leen def rek nañ leen bàyyi xel te xam ne ñoomu ala kulli haal ñoo fi nekkal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo fi nekkal ulama yu jiitu borom xam-xam yi nga xam ne ñoo fi jiitu yépp ñoom ñoo leen fi nekkal bi si jiitu mooy lan da ngay dégg si internet bi koo xamante ni taalibe diw la di xas sëriñam ngir politique am na wala amul sa nit di xas sëriñam ngir lan politique boobu noonu boo ko doon wax ngay gis koo xam ne taxaw na diw moo ma gënal sama ndey ak sama baay man loolu de koo dégg ma wax ko rek ala kulli ñàkk jàng la gis nga mag ñi kat fulla amoon nañ fulla ak fayda bépp politicien buñ topp mën nañ la topp de waaye amul benn politique bu ñu topp boo xamante ni moo leen di gënal kat seen ndey ak seen baay képp ku koy wax ndax wa'budullah wala tusriku bihi shay'an lu mu sa teg wa bil walidayni ihsana maanaam si dëgg boo rafetul jëmale sa wayjur lépp loo jaamu yàlla maanaam échec lay doon tariqa Tidiane bi nga xam ne ñun moom lañ sukkandiku sax ba gis nga moo tax Cheikh Tidiane daan na wax ne lépp loo xamante ni maanaam wax nañ ne Cheikh a ko wax na ngeen ko peese si ba kiilu sariya bu tolloo li Cheikh wax ngeen jël bu tolloo maanaam boo xamante ne waxumu ko daal wala néeg ni ngeen sànni ko fële wala bu fekkee maa ko wax tam utee sax bu leen ko topp yaa ngi dégg léegi nag Cheikh Tidiane moomu xam lan la njëkk a jàngal foofu noonu ba booy ñëw di jël tariqa Cheikh Tidiane lu ñu leen njëkk a wax demal nga ndax sa waay jura sa baay ak sa yaay ndax lan nañ ndax yëg nañ ko wala ndax nangu nañ loolu lañ leen njëkk moo tax tariqa bi dama nañu wax ne si l'islam si sariya la tënk kenn mënu koo génne si sariya loolu lañ leen njëkk a wax bu fekkee nangu nañ ba pare buñ la ko joxee ba pare am na leneen lu si topp mooy lan da nga fonk ñëpp waaye sa ndaawatina sa ndey ak sa baay booy wér doo sa baay buy wax ak yow da nga téye per bi fam yëpp nga déglu ko bu aajoo tontu nga tontu ko ba pare continuer sa baay kazalika ak sa sëriñ bi la ko jox bu dul loolu nag man ngeen su ma ñëwoon di wax ak yow fekk joxoo ma tariqa bi nan ngay def doo ma lijjanti da ngay continuer moo tax tey jii nii tariqa bi sax si sariya dafa tënku ba dégg si na ndey ak bàyyi mooy lépp kon nag fa tabarakallah lu si munta am suñu mag ñooñu daal alakulal jàmbaar lañu woon daan nañ ànd ak pouvoir si dëgg ndax dëgg rek mooy lépp pouvoir buñ mës a ànd ak
dëgg lañu ànd ak yow suñu kilifa yi timit faruñ fenn dañoo tëddee maanaam gannaaw njaaxandaay ku ñëw ñu ànd ak yow wax la dëgg li nga xam ne moom la askan bi bëgg bu fekkee wax nañ ba nga të ëllëg booy ne di ñaan intervention boo ñëwaatee toog seen kanam tamit dañ la wax lu leer nag ñaanoon nañ la nga bañ si kaw tamit ñoom mën nañoo ñaan ñu jéggal leen waaye tamit ala kulli lu si mënta am di bàyyi xel suñ kilifa yi am na solo ndax suñ kilifa yi ndax ñoom dañoo laabir dañoo lewet ay jàmbaar lañ te mission bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku ko yor ku nekk waroo tàngu xol mission bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku ko yor ku nekk war ngaa laabir mission bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku nekk war ngaa jéggale ndax yonent bi mooy jëmmi yërmaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jëmmi yërmaane ndax yonent bi daan na jekku bañ foog na day raye yonent bi far jéggale yonent bi ko xam ne damm nañ bañam yonent bi tur nañ deretam yonent bi wax nañ ko dof nga ñi ne ko njabarkat nga dem nañ li lenn lañ waxul yonent bi te bu doon jigéen ñoo ko mooy dangaa biir lu dul loolu rek loo xalaat si ñaawteef rek wax nañ ko yonent bi te yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkee si wàllu dimbalante yonent bi am na dëkkandooram boo xam ne daan na ko def di ko def ñaawteef bu daan yonent bi julli si maanaam tey jii de mu daan gas si kii bi di def maanaam pour yonent bi bu ñëwee daanu si kàmb wala comme ça yu noonu yàlla di ko wan di ko waxal naan koy fii nga war a jaar fii nga war a jaar am na dëkkandooram boo xam ne maanaam lu ñaaw kese la daan def yonent bi mu xëy tëdd feebar yonent bi dina ana diw gars yi ne ko dafa feebar yonent bi sol daalam seeti ko ku gëmutoo yonent bi mais foofu la jaaree gëm yonent bi ndax yonent bi am na lu mu doon jàngale lu mu doon présenté kon képp koo xamante ni yaa ngi ootiyoo ak diine man li may ñaan yàlla sëñ ngeen bi lenn rek jaaxal na ma lenn jaaxal na ma mooy dama gis ne ay borom xam-xam rek ñooy xasante ay borom xam-xam rek ñoo yàqante si askan di waxante ay ayib yoo xamante ni presque ñun ñoo jàngee ñun ñoo dégg am na ñoo xam ne jàngunte ñun lañu roy ñun ñoo jàngee si addis yu yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy addis bu wér yonent bi ne man sataral muslim satarallahu yawmal qiyaam yonent bi ne képp ku suturaal benn mbokkam jullit yàlla suturaal la ëllëg bis penc ñun ñuy borom xam-xam toog si ñëpp tiim ñu ay rojo ñu toog di xas suñu morom borom xam-xam allahu akbar ñii man Sénégal rek laa gis soxorante bañante gi bëri bàyyi nee na laa taduran na bu lor musliman benn jullit wala zahara doon dafa feeñal dur loraange ala yëddi yi jëmee ko si ay loxom bàyyi ne fa taxfir na nga ko jéggalul yàlla boo demee si ruul adab bàyyi ma nga ko fay jàngal gis nga doomu aadama bi doonte nit ki xam nga ne kii def na la ay musiba bu rëy na nga ko jéggalul yàlla te xam ne dafa xamul rek ndax la ngay xool si moom nekkatul jëmmam mais yàlla ngay gis si moom jàmm bu nekk rek bu xooloon ni kii gisuma si moom Babacar moo taxaw waaye jëmmi xaqiqatul Muhammad yi laay xool ci moom wala jëmmi yàlla ji laay xool ci moom yaakaar naa ne toroxalante du am ñun borom xam-xam nañ bàyyi tamit lenn nañ bàyyi téereb yàlla bi ñuy jël di ko jaay si njëg boo xam ne njëgu caaxaan la nga fay ma xaalis ma daggateel la ay nu ma neexee daganal la loo xam ne yàlla da ko araamal te yàlla wax si alquran ne wala tastaru bi ayatillahi zamanan qalila bu leen jaay ay njëg maanaam ay yàlla yi si njëg loo xam ne njëg lu néew la loolu bu ngeen ko déggee mooy lan njël la buñ toogee ñun borom xam-xam yi nit lu mu doyee di bu mu toog di ñu dugg ak ñun foo xamante ne tax ñuy xotti orma yàlla yi wala tey jii nii ñu ñuy baatare xaalis wala ngay gis si jotaayu borom xam-xam boo xamante ni yàlla ngi siy jàngale ne jigéen dafa war a muuru nga toog invité borom xam-xam boo xam ne waxul la yow tey jii ne nga ngay invité nit ki yow ti jigéen ku ko invité doo muuru moom du si wax dara day dem di wax ay bi jàmbur bu fekkee am na lu muy wax yow mi si plateau bi toog yow la war a njëkk a jubbanti ni nga war a toogee comportement bi nga war a am si l'islam ndax jigéen yàlla da koo jox valeur bu rëy si l'islam valeur bi mu ko njëkk a jox mooy lan yàlla dafa jël saar la mu tuddee ko jigéen mooy suratu nisa waa ndax suratu rajul am na si alquran doo ko dégg yàlla jëlaat leen ormal leen fonk leen jëlaat ñun góor ñi ñu jëlee maanaam taf ñu si kaw jigéen ñi te ñun jigéen moo ñi meññ ñun tey bu fekkee dañu xool suñu roykaay yi ñun suñu mbokki jigéen ñi dañu xool roykaay nañ xool soxna si yonent boobu
nga xamante ni mooy suñu yaay Aïcha nga xamante ni moo wax nañ ne moo ëpp na lu mu solo hadis si bu jëmee si yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ëpp hadis yu mu solo ñi ne Abu Hurayra waaye Aïcha moom bokk na si ñi nga xamante ni ñoo ëpp la hadis yu ñu solo mu bàyyi ko si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax mbokk ñu gënoon a jege yonent bi si la bokkoon. Aïcha moom bu fekkee doyut la demal nga xool Khadija nga xamante ni ba yonent bi oote ku ko njëkk a gëm ku dul moom amul si jigéen ñi moo njëkk a gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam. bu la doyut demal nga xool doomu yonent bi nga xam ne mooy Fatima nga xamante ni daan na xëy jëkkëram daan na xëy du am lenn loo xamante ni moom la kër ga di taal te musta ko wax baayam. bu fekkee dañu sëy suñu kër yi nag foofu nag dañ ci taxaw tuuti référence la yaa ngi dégg référence bu rëy la si suñu kër yi sosi nan la ñuy doxalee suñu kër yi ndax moom doon na dund ak jëkkëram du am dara lu doon kii terewul Aïcha Fatima musta dem wax bàyyam ne ko man kat bàyyi suñu kër wala comme nii loolu nag ñoo siy jàngale ne kon ñun jigéen ñi lañ di muñal góor ñi sa jëkkër bu daa am téeméer amul téeméer moo am ab juróom fukk boo amee juróom fukk yokk si boo amut lam am jënd leen ko ngeen lekk te kenn bu mu leen xamal loolu ñoo ngi leen koy ñaan di ñaanal suñu jigéen ñi yàlla dafa leen tawfeex may leen njaboot yi barke njaboot yoo xamante ni ay saalihin ak saalihaat yàlla mën na ko yàlla nañ ko yàlla defal suñu góor ñi nga xam ne ñooy daan doole yàlla may leen wërsëg wu takku wërsëg wu yaatu wërsëg woo xam ne bu ñëwee dana nekk suñu loxo yi la maam Khalifa daan ñaanee te ba nekk suñu xol yi maam Khalifa daan na wax ne yàlla jox ñu am bu ñëwee nekk suñu loxo te bañ ko jox ñu am boo xam ne suñu xol ndax loxo lu mu joxe da koy fàtte waaye xol nag lépp lu mu joxe du ko fàtte ëllëg bu ngeen werantee rek mu wax la ko kon nag suñu état bi ñu ngi leen di ñaanal yàlla di gën a ñaanal suñu kilifa yi yàlla yàggal leen fi lool di ñaanal suñu waajur góor yeeg yu jigéen yi di ñaanal si DBP ñoo ngi koy ñaanal yàlla di ñaan ngeen siifur ko bu baax a baax télé la boo xamante ni bu am solo la télé buy joxe actualité am solo joxewul ay caaxaan wàllu diine kese si lay gën a yëngu ak li nga xam ne day doxal askan bi maanaam kon nag ñoo ngi leen si ñaan ngeen siifur ko bu baax a baax ki ko jiite di sëñ Ngeñ ak ay ñoom soxna Maami sama rakk ak ñoom soxna Thiam Yaama Thiam waaw ay ñoom Mbay ay ñoom ñooñu ñoo xamante ni ñoo ëmb télé bi maanaam di si liggéey bu am solo nekk fii si diwaanu Saloum te mooy ñàpp balla macha allah ñu leen ñaanal yàlla defal leen tawfeex fa ngeen bëgg a yegg yàlla na fa suñu borom bi yeggalee fa ngeen bëgg a yegg yàlla na fa suñu borom bi yeggalee rajo maanaam lii yàlla nekk dem ba dem télé yàlla dara tëwu ko lii yàlla na ko yàlla def télé te muy lu gën si yéen ñoo ngi ziyaara ñëpp di ndokkeel suñu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk sa xadara ba ndokkeel suñu kilifa bi nga xam ne mooy suñu wasila nekk dofam nag di Mawlaay Cheikh Tidiane Al Khalifa man nga xam ne maa bàkkee sama bopp maj noonu Cheikh Tidiane yi dofam Cheikh Tidiane kon nag ñoo ngi koy ndokkeel bu baax di ko ñaanal yàlla di yàggal ko fi lool téeméeri at di commencé tey mu boole koog Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass yàlla defal leen ko ak mboolem xalifa yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal ñoom ñëpp yàlla defal leen téeméeri at yoo xam ne tey lay commencé defal ko suñuy waajur yi nga xam ne ñooñu meññ doomu deret yeeg doomu ruux yeeg ñun ñëpp yàlla defal ñu loolu ñoo ngi nuyu ñëpp di ndokkeel ñëpp di balu ak ñëpp di ziyaare ñëpp di lottu ci kaddu gi di jéggalu bu baax a baax kaddu gi lépp loo xam ne jumteen si lépp yoo xam ne maanaam tey jii ne lu si defaru la maanaam si yàlla la li si juum ñoo xam ne suñu gàtt xam-xam la ak ñàkk fasaa in uridu ila al islah mastata'tum wa ma tawfiqi wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh